Dof Mbaye ndeysaan Zarko ak Dof Mbaye ñu ngi noonu bu ñu loolu rapport baa ngi nii ndeysaan dañoo am daal ne wuy ma maa ngi lay fay tey sa diggante ak Zarko ñoo bokk lépp nii rek la ñu wutale man may way moom muy bëre mais ñooy àndaat ñooy nekk ñooy def lépp di ko ñaanal yàlla may ko ndam suñu combat ñun ko ci combat bu rëy muy bëre xale bu doy waar muy Ada Fass waaw Ada Fass jàmbaar la bu dee doole kenn du ko laam-laame Zarko instant dañ koy wax mu andi xam-xam andi jom andi fit fayda mooy daan Ada Fass yàlla may ñu ndam ñu kontaan di ko ñaanal ndam tamit lamb ci coow li bari na looy wax jeunesse bi si ñu teg paaka yi bañ a yor jaasi bañ a yor paaka ñu génn ànd ak Zarko dem si biir def ko lu rëy rëy am ndam ñibbi si waat sensibilisation la ñu woote sans agression seen préparation waaw di ñaanal Ada Fass jàmm di ñaanal Zarko jàmm bu la wax ne nag li may wax si combat bi comme doomi Grand Yoff la victoire bi suñu sayoon comme tey suñu combat bi fay nawaat ba pare di ñaanal Zarko ndam di ñaanal Ada Fass tamit comme beneen combat bi yàlla may ko ndam mais bii moom moo koy ñaanal Zarko lan ngeen préparé pour yóbbu ko arène nationale waaw comme gars yi génn guñ sax Grand Yoff gisaguñu Grand Yoff sax si kanam la ñuy xam ne tamit Zarko am na mbooloo bi ko neex nga di ma lan waaw ba ci kanam combat bi mais supporter yi parce que dafa am fu ñuy xoolee ñun doon léegi bu ñu defee yaru rek yàlla dinañu may ndam ñu dent paaka yi dent jaas yi bañ a sonal kenn si tali beeg yooyu ñu dem yàlla may ñu ndam ñu ñibbi si ma lay gërëm yow tam sama papa ju baax